ñi ngi nii ci wàccaayu togg àjjuma yi nga xam ne mooy dëppoo vendredi 1er avril fii ci Madinatu Salaam waaw nga xam ne àjjuma gi moom spécial togg àjjuma la waaw ngeen gis ci taaru ju rafet ji moom soxna Botoor Saliou buntu soxna Aïda Saliou moo ko def ci liggéey bi nga xam ne moom la soxna Aïda Saliou di def saa su ne waaw muy ay xeetu nag yu taaru waaw tubaarkàlla barki Serigne Touba waaw jërëjëfati Serigne Bethio jërëjëfati soxna Aïda Saliou dëgg jëmmi Serigne Bethio yàlla na fi yàgg loolu te wér kon mbokk taalibe yi comme niñ ko baaxoo di àndee saa su ne tey di 31 mars 2022 ñu nekk fii ci Madinatu Salaam ci wàccaayu togg àjjuma yi nga xam ni spécial 1er avril la muy dëppoog vendredi 1er avril ku wax avril nag wax dajab Serigne Saliou ak Serigne Bethio ñu nekk ci wàccaayu 17 avril bi nga xam ne bu ñu xësee ba dugg ci weer wi fii ba bis bi di yegg si ak cant la ngeen gis ni mbokk taalibe yi nekk ci wàccaay yi waaw nga gis nag yi noonu waaw moom tubaarkàlla nag yi lu mu mus a bari rek tey da ngaa yokk waaw ngir wàccaayu bisu 17 avril nga xam ne bisu cant la 1er avril nag su xësee ba teru noonu lañ koy jàppee ba avril di jeex waaw ngeen gis noonu waaw nag yi moom tubaarkàlla barki Serigne Bethio kër gi yëpp ay nag la waaw liggéey yi nga xam ne chaque ajjuma la ajjuma bu ñëw rek maanaam romb bi weesu barki Serigne Touba waaw moom ngeen gis ko nii nii nag moom mooy gëlëmu tukkal mooy gëlëm gu mag sëkk njool ca kaw waaw ngeen gis ko moom soxna Aïda Saliou toog na le di saytu liggéey bi mbokk taalibe yi nekk ci waañ jërëjëf Thioune Serigne Bethio soxna Aïda Saliou yàlla daf yàgg te wér jërëjëf Thioune waaw kon ñu ngi nii ci wàccaay yi togg àjjuma yi nga xam ne moo dëppoog vendredi 1er avril 2022 fii ci Madinatu Salaam waaw moom soxna Aïda Saliou yegg si noonu di saytu liggéey bi ànd kook mbokk taalibe yi waaw tey jërëjëf Thioune yàlla nga fi yàgg lool te wér yàlla fi soxna Aïda Saliou yàgg lool ci yërmande bi barke Serigne Bethio yàlla fi soxna Aïda Saliou yàgg lool ci yërmande bi barke Serigne Bethio yàgg lool ci yërmande bi barke Serigne Bethio jëfati Serigne Bethio jëf Thioune waaw lépp taw na jëf Thioune tey kon yéen a ko gis noonu gars yi nekk ci wàccaay yi waaw léegi liggéey bi daal di tàmbali jëf Thioune sell te mucc ayib waaw sa gaaw barki Serigne Bethio waaw moom ko tedd ki toog saytu lépp ànd ko gaay yi bokk taalibe yi waaw wàññi waaw noonu ñu leen di jox ndawal li dëppoo ko li ñuy togg barki Serigne Bethio barki Serigne Bethio
Serigne Béthio jërëjëf Soxna Aïda Saliou dëgg jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te wér ànd ko bu tamit soxna Motor Saliou ak soxna Dia Saliou waaw muy mel ni mbokk taalibe yi dañuy nuyu ñëpp saare ñëpp waaw tey ñu ngi fii ci Madinatu Salaam tey di vendredi 1er avril 2022 ñu nekk nii ci bernde àjjuma yi nga xam ni moom la soxna su tedd si moom Soxna Aïda Saliou ñu def saa su ne jërëjëfati Serigne Béthio jërëjëf Soxna Aïda Saliou dëgg jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te wér ànd ko bu tamit soxna Motor Saliou ak soxna Dia Saliou waaw muy mel ni mbokk taalibe yi dañuy nuyu ñëpp saare ñëpp waaw tey ñu ngi fii ci Madinatu Salaam tey di vendredi 1er avril 2022 ñu nekk nii ci bernde àjjuma yi nga xam ni moom la soxna su tedd moom Soxna Aïda Saliou ñu def saa su ne waaw kon ku gis tàndarma xam ni moom saxal day daa dem ci weeru koor dem ay bisa ci des moom Soxna Aïda Saliou muy la ko fas yéene doxalee séddale lépp loo xam ni dina ko yittewoo ci koor waaw li ci mel ni tàndarma ak yeneen yi muy àndal ngeen gis tàndarma yi ñoo yegg si noonu waaw moom daara yeeg hôpital yeeg prison yi ak seen ci ne dina fa daal di yegg waaw ndax ku wax koor wax tàndarma waaw moom daara yi xale yi moom saa moom sib sa dañ ñu koy bëgg moo tax yëf yaa ngi noonu waaw beñe yi mi ngi noonu ca barki Serigne Béthio moom tey vendredi 1er avril 2022 spécial togg àjjuma fii ci Madinatu Salaam ànd ko Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg loolu te wér jërëjëf waaw ñu ngi toll nag ci daal di yàq bool yi daal di koy defar waaw bu ci ayib ngeen gis ko noonu ci image jërëjëf yaay da jërëjëf